salaam gars yi di masawu waa Mbour di masawu waa Mbour di jaale ñi nga xamante ni ñoom la seen njaboot bakken rot di masawu waa Mbour mais mooy li ñuy faral di wax chaque jour problème sécurité ci même réew problème sécurité ci même réew déjà Sénégal nekk na réew boo xamante ni sawaay étranger yi nañ ma jéggal étranger yi niñ fay duggee yomb na benn ñaar étranger yi ngay gis biir Sénégal ñu def loo xamante ne amaana sax ñamewuñ ko def seen dëkk yi parce que ndeysaan ñun Sénégal yàlla dañoo baax ñu nekk un pays tolérant comme ni ñu koy waxee ñu nekk dëkk boo xamante ni ndeysaan teranga la ñu xam lu baax la ñu xam ku ñëw ñu boole le suñu biir mais boo demee peut-être Mbour moo fësle mais boo demee ci yeneen zones yi ndeysaan pareil ngay gis étranger yi di def nu la neex naka sudul noonu lan mooy ndeyu yow nga ñëw ci dëkku jàmbur yor sa fetel en plein jour bëccëgu ndax kàmb ngay tiire di rey comme si yow ay weñ wala ay xar nga jàkkaarloo waa Mbour ñooñu maa ngi xool léegi benn vidéo gis ni que te ñoo envoyé li nga xamante ne mooy commissariat bi ndax lan gisuñu leen lu dul nañu leen bàyyi waaye ñu rey ko comme ni mu reyee comme ni mu reyee nit ñi xam nga parfois cas yu mel ni moo tax ñuy posé problématique kii bi lu mu tudd ku rey ñu rey la ku rey ñu rey la parce que cas yu mel nii moo tax doon imbécile mënul weesu lii tim ay nit di leen tiire di leen dóor di leen rey comme si yow ay weñ nga jàkkaar lool sànq dama gis benn commentaire mu ni sécurité bi ñuy déployé ndeysaan bu président Ousmane Sonko di dem wuyu ji wala bu manifestation amee mais sécurité yooyu noonu pourquoi pas yenn marché yu mag yi nga xamante ni dafay nekk des zones denses yenn milieux yi nga xamante ni dafay nekk des zones denses tout le temps mouvement bi dafay bëri dem di mais pourquoi pas milieux yooyu noonu mënuñu am une sécurité pareille pourquoi pas mënuñu am une sécurité pareille buñ koy wax cas yu mel ni ñoo am ndax surprise moom fu ne lay ñëwee surprise fu ne lu ñëwee te defkatu lu ñaaw kenn mënu la ne bés sàngam dina ñëw wala bés sàngam dina fi traîner moom day ñëw day xëy rek ni koy waxate na jogg def li muy def moo tax quand on parle de problématique sécurité lii moo tax dafa neexul mais yenn marché yu dense yi yenn zone yu dense yi yenn coin yi nga xamante ni dafay bëri trop de mouvement dañ fa war a di am sécurité 24 heures sur 24 7 jours sur 7 pour éviter cas yu mel nii moo tax ñuy wax mais waa ji bi day wallaay dañu war a def mooy teg ko ci place publique bi gars yi dog bopp bi mu jeex tàkk